asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info réew mi point com mbokk yi mel ni itam ni ñu koy faral defee saa su ne seen jotaay bi nga xam ni des ci waxtaan ay poñ ci wàllum xam-xam ci wàllum asraar waaye itam ci wàllum pajum cosaan mbokk yi tey nag mu mel ni itam ñu ngi dalal jëmm ju baax waaye itam di ko santaat bu baax di sëriñ Moustapha Guèye di sët ci sëriñ maam Cheikh Anta Mbacké borom Darou Salaam mbokk yu mel ni itam moom la ñu fas yéene amal tey jotaay balaa ñoo def dara rek dañuy yëkkati kàddu gi jox ko mu daal di nuyonteeg téléspectateur bu internet bu info réew point com sëriñ bi ñu ngi lay nuyuwaat bu baax sëriñ Moustapha asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Muntaxa ñu ngi lay fay nuyoo di leen ziare bu baax di leen ndokkeel yéen waa info mi naan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu déroulé émission bi ci jàmm ak salaam ci nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñoom ñëpp jërëjëf. jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye tey mbokk yi fii ci diwaanu Mbour waaye tamit léeg-léeg itam moo ngi ci diwaanu Ndakaaru waaye lépp li ci am incha allah bu ñu demee ba ci kanam képp ku mën a jokkoo ak moom rek incha allah ci kàttanu sunu borom dina la wax itam yenn saa yi bés yi muy nekk Ndakaaru ak fii nga xam ne itam fekk nañ ko fi muy diwaan gu sell gi léegi fii ci diwaanu Mbour sëriñ Moustapha Guèye mu mel ni tey ñu ngi ñëw. tey di la laaj xëy na amaana bu dee suñu jëmm yi naam xam nañ la waaye tey ñi nga xam ñu ngi soog a dégg sëriñ Moustapha Guèye di sët ci sëriñ maam Cheikh Anta Mbacké tey bu ñu la doon laaj tey kan sëñ mooy Moustapha Guèye sa jaar-jaar itam bëggoon nañ ko xam. waa ñi ngi rafetlu bu baax a baax question bi sëriñ Moustapha Guèye ndonga la rek lu xeebu di jaamu yàlla di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sàkku xam-xam jàng alxuraanu karim ba mokkal ko. mbind kaamil jàng xam-xam ba li ma taxam ci diine mu xam ko dugg école française ba am ci ay quelques diplômes ba mën ñoo permettre ñu mën a wax ci langue française ak anglais pour propager notre message dans tous les coins et recoins du monde bañ ca jógee nag ñu gëstu nañ lasraar ba am loo xam ne suñu borom yàlla subhanahu wa taala baaxee nañu ko ci ñu fas yéene ko bokk ak mbokki jullit ñëpp incha allahu taala waaw jërëjëf sëñ Moustapha Guèye yaakaar naa loolu am na solo sëñ Moustapha mu mel ni nag maa ngi ubbeeg yow ci jotaay boo nga xamante ni tam am na ay jamono nga am loo fi waxoon ne da nga dellusiwaat tey fii ci site bi nga xam ne moo di info réew mi point com adduna bi yëpp di ko bàyyi xel ni ma koy waxee nag jotaay bi moom ñàkk ko seetaan wóorul muy wàllu confirmation yaa ngi ko waxoon ci wàllu législative yi nga xam ni waxoon nga ko nga ne woon waa Benno Bokk Yaakaar ñuy jël ndam li nga ne da nga dellusiwaat nag confirmer ko bëggoon nañu xam ne confirmation bi ak wax googu tamit fan nga ko teg. waaw sëñ Muntaxa wax nga dëgg loolu li ëpp ci nit ñi gisoon nañ ko ci seen site bi ñenn ñi doon ko rafetlu ñeneen ñi tamit di ko ñaawlu te itam doonoon na bi élection yi desee ñeenti fan kon élection yoo xam ne Sénégal yi yëpp a ko bokk ñëpp seq ko ñëpp di xaar résultat ku nekk liggéey li mu war a liggéey def ci lim ci war a def ci alal mu dem ba des ñeenti fan nga génn sañ a àddu ci publiquement ñëpp di la dégg nga ne diw mooy gañe loolu am na fu mu lay toll ci yàqiin ba nga xam ne lii mooy xew nga ñëm ko wax kon gàcce moom kenn bugg ko ci àdduna ñeneen ñi jafe woon na ni gàcce am ñuy defe ne dama waaye ñun moom bañ ko waxee li ñu leen waxoon leer na mooy li nga ma wax léegi élection yi benn bokk yaakaar mooy am majorité éclatante ca assemblée ba te kenn mënu ci dara yàlla dogal na ko ba loolu la ñu waxoon teg nañ ci suñu tànk ba élection yi génnee tamit noonu la demee loolu nag teguñ ko li tubaab di wax la doon dentition maanaam may goo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko may baaxee ñu ko ñu xam ko ba xew-xew bi ñëw ñu xam ne nii lay demee ñu génn wax ko nag publiquement loolu nag wax ji publiquement nekkul ne ak ndamu la déedéet waaye wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis yàlla ma ko wax yàlla bu la mayee xam-xam wala mu may la leneen da nga koy doxee di ko waxee di ko bégee ba mu doon ak sant nit ñëpp teg ci seen bët xam ne li yàlla may yaa ngi ko koy sante bu wér waaw loolu moo taxoon ñu def ko di xamal nit ñi bu baax rek ne fi ñu tegoon suñu tànk ba def ko tamit yeneen xew-xew yi ñëwaat tamit mën nañ faa teg suñu tànk ba wax yeneen yi ak nan day mujjee. waaw kay sëñ Moustapha Guèye foofu am na solo waaye léegi da ngay gis ñoo xam ne dinañu génn wax te la ñuy wax dafa mel ni dañ leen a wan mbir mi waaye way laa itam am na ñoo xam ne léeg-léeg boo waxee dañ naan la daanaka boo moytul dinañ dëpp li mu wax léegi dafa mel ni wàllu rékkante da ci am rékki. waaw loolu nag moo taxoon ma ne leen teg naa ci sama tànk yàlla dogal na ko ba pare te kenn mënu ci dara ne leen bu jàllee dinaa ñëwaat fii leeral loolu tax mu ñëw fii di leeralaat. waaw ndax waa Benno jawit amul fu ñu jaar ak yow ba tax loolu te bëggoon nañ ko xam ndax amuñu fu ñu jaar ak yow rek nga taxawu leen am déet. Benno de aw ma ak ñoom benn relation ndax man politique ma
mosuma cee am ak kenn relation sax ci wàllu àdduna daal xëy na nag ci wàllu baatin waaye ci wàllu àdduna mosuma ci am ak kenn relation bu dee ci wàllu baatin nag moom suñ borom yàlla dogal na ni am na ñu ci jëflanteel waaye nag jëmmi élection yi moom yëkkatuñ ci benn per ñaan ci lu dul jàmm am ci ndax la ca xew ak ba muy jub seeg deret yaag yooyu yëpp ni ma leen ko waxee woon ci kii bu njëkk ba rek waaye lu dul jàmm ñaanuñ ko ci ñaanuñ ne kii gañe wala kii amuñu ak ñoom benn kii waaye nag xëy na li waroon a xew yàlla xamal nañu ko wax nañu ko waaw waaye amuñu ak ñoom benn relation. alhamdulilah jërëjëf sëñ Moustapha Gueye yaakaar naa confirmation boobu leer na waaye tam mu mel ni tamit am na lu nekkaat suñu kanam de am na lu nekkaat suñu kanam muy élection présidentielle yi xanaa yooyu moom xanaa fa nga jaaroon ngay jaar wa illaa yi tamit loolu dañ la koy maanaam dañ la koy joxloo dañ lay jox nga war a génn war a wax wala ndigal gu nekk loo xam sa ginnaaw la nga war koo génne wa illaa lan la. xam nga yàlla suñu borom amul temps ak espace yàlla lépp nopp na ci moom ba pare ñun rek ñooy dund temps ak espace amul temps amul espace. xamaat loolu suñu kii yi di ñëw maanaam yeneen vidéo yi di ñëw dinaa leen wax kan mooy jël élection législative élection présidentielle incha allahu taala te noonu lay demee te kenn du ci mën dara yàlla dogal na ko ba pare yàlla noppi na ci lépp te dinaa ko wax fii ma toog infiré mu wax dinaa ko wax te bu élection yi jàllaatee incha allahu taala dinañ ñëwaat toogaat ba ngeen xam ne confirmé waat nañ incha allah kenn mënu ci dara nag kenn. waaw sëñ Moustapha nag fi may daane léegi yow xam naa lii rek daroon na képp jotaay bi waaye itam dafa am ñoo xam ne nag nekkuñu lu dul dëpp ay résultats nag xam nga njëkk nañ dégg itam législative yi nga wax li nga xam ni mbir mi jaar na yoon mu mel ni am na lu ñu jëmaat suñu kanam damay ragal itam am na ñoo xam dañuy dëpp nag moom dañuy dëpp ay résultats. waaw xam nga li wolof di wax naan ku ñeme dañ laa dëy. waaw Mouhamadou Moustapha mii nag dafa fekk fa ñi dëyee. alhamdulilah macha allah kon ñooñu di dëpp. nañ xool lañ mën a dëpp waaye lu ma xas teg sama tànk kenn mënu ci dara bu fekkoon mën nañ ko ci législative yi lañ koy def kenn mënu ci dara su ma ko xasee wax rek jeex na kenn du ci mën dara ndax li may wax dama koo ñeme moo tax man nangoo génn publiquement di ko wax ragaluma ci kii wala kaa ndax dama xam ne nii lay demee gàcca duma ko génn di ko wax ngir teg ko ci ay maali foro dama koy teg ci lu wér ba xam ne lii mooy am te dara du ko dindi ma génn wax ko ndax gàcca kenn bugg ko ci àdduna waaw te ñun yàlla suñu borom musal nañu ci gàcce ba noppi. alhamdulilah mbokk yi loolu mooy confirmation yi nga xam ni ma leen ko waxee tam muy élection législative yi nga génnoon itam jotoon nañu ko gis tam ab déclaration bi mu defoon ci victoire éclatante bi nga xamante waxoon na ko ci Benno Bokk Yaakaar loolu taxoon nañu tam confirmation bi itam ma ñëw amaat ak moom jotaay yi ngir mën a rek waxtaan ak moom ci li ni mel sëñ Moustapha Gueye mu mel ni nag ñoo ngi dugg ci wàllu seet ak listixaar ñu ci bari dafa mel ni am na wute waaye yow nan nga ko gisee maanaam seet ak listixaar. waaw xam nga Sénégal lu ëpp ci ñun baatu arabe yi day indi ay confusion ci suñu biir comme ni ñu ko doon defee émission boobu rek di waxtaan ci gaaf ak lan mooy gaaf ba mu indil leen ne gaaf ban baat la ko arab tuddee mën nañ ko déggee al mehyaan keneen mën na ko tuddee beneen baat gisee ne jàpp ne loolu ki waaye confusion yi daal li koy indi mooy baatu arab bi. listixaar mooy ay yoon yoo xam ne da nga fay jaar ngir suñu borom ilham la wala mu wax yére li nga xam ne mooy xew ci li ñëwagut seetit loolu la da ngay am ay côté yooyu jaar wala ay bërëb yooyu jaar ba ngir xam li nga xam ne ñëwagul li ci sa kanam kon baat bi benn la ñoo bokk benn jubluwaay mën nañ leen a boole benn firi léegi nag jullit bi bu fekkee dafa ñëw ci yow ne la listixaaral ma man nga ko listixaar nag xam-xam la boo xam ne nit ki bu ñëwee wax la turam ak turu ndeyam xam-xam boobu ngay utiliser ngir mën a xam yoon yi ngay jaar ba suñ borom xamal la ay mbiram li ci kanamam tolluwaayam ba mën na laa wan sax loo xam ne dundugu ko moom maanaam fitiiram daal fitiiru nit ki avenir am lañ gën a mën a wax naka noonu it listixaar yemut ci nit kese maanaam nit comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bu njëkk ba nit bu ñëwee man du listixaar goo xam ne dama koy fanaanoo waaye listixaar laa ko tuddi nit bu ñëwee ci man bu mu waxee turam balaa mat 5 secondes man ak sa waxaan nangam la loolu xam-xam la booy tër bi yow ba xam ko ak aajo ju mu mënti doon ci àdduna bu ma ko nit ko waxee ma ne ko dina faju wala du faju te bu ma ne ko dina faju dana faju bu ma ne ko du faju kenn mënu ci dara ku yàlla bind nag. waaye déet yow sëñ Moustapha bëgg nañ xam li ne ci ginnaaw ndax yow li ngay joxe ni dafa mel ni ab sañ-sañ la
waaw xëy na mënees na ko jàppee sañ-sañ waaye nag si kon danañ ko sukkandiku ci may goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko may ndax yàlla nag mooy borom sañ-sañ waaye nag kum ci seddu nga seddu. waaw mais dafa am ñoo xam ni pour gis leen dafa yombul dafa mel ni rawxaan gi ñu àndal moo doy waar léeg-léeg sax nga dugg ci wàllu seet ndax seet du dangereux na ndax léeg-léeg nga ñëw bu mu yàgg ñu jaxase la dañu lay jaxase complètement. loolu am na waaye ak façon ni seetinam bu dee lu mel ne ay pettaw ak yooyu seet yooyu moom ku ne xam ne day wax la ci ginnaaw dëgg ñu baal ma ci baat bugguma tudd baatu fen bi waaye yooyu day faral di fen nañ ma baal ci baat boobu waaye bu dee seet yi nga xam ne nag ñun moom la ñuy def lim la wax da nga ciy teg sa baaram kenn du ko dindi nit bu ñëwee am aajo su ma ne laa aajo dina faju wallahi alazim dana faju bu ma ne laa du faju mbindeef mënu ci dara lenn nag mën naa am ñu ne la aajo ji bala moo faju defal nangam ak nangam lii moo ko kale def ko ba ci ni ma leen ko waxoon nit koo xam ne feebar na buñ ma waxee turam mën naa leen wax feebar bi dina ci jukk wala du ci jukk wallahi alazim barke alquranu karim te ay yoon def naa ko lu dul jeex te ay mbindeef ñu ngi may dégg ñoo xam ne yàlla suñu borom dogal na suñu xamante fii la jaar wallahi alazim wax nañ ma ay nit ma wax leen ca ne leen diw mi kat day faatu yàlla suñu borom loolu la ma wan te loolu laa gis teguñ ci ay ñaari fan ñetti fan ñu faatu ay yoon wallahi ilal kaaba barke Cheikhul Khadim ay yoon loolu moom ni may xamee ni kii dina jug feer wala jug noonu laay xamee aajo dina faju wala du faju noonu laay xamee ay mbiram biir ak biti. waaw mais léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne mën nga leen a seetal nga ne leen nag say mbir yoruma ko parfois da nga gis ni gis nga ko carrément mais bunt yi mu war a jaar léeg-léeg dana nekk loo xamante ni itam tegtal la feneen mais nag ñu ci bëri dañuy seet mais problème bi mooy faj résultat bi daa naam gis nañ jàngoro bi mais ngir faj ko mooy problème bi. résultat def cee am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen seetalee ba noppi sax yow da ngay xam ne yow ci sa bopp waroo leen ñaanal dañ naan la diw sàngam moo leen war a ñaanal du ñu tuddal tur wala ñu naan la làkkat teel moo leen war a ñaanal wala ki ko war a faj mi ngi ci bërëb sàngam wala mi ngi ci soow bi wala mi ngi ci penku bi nga xam ne ay tegtal la lay wan ngir kooku moo war a faj jàngoroom loolu yàlla dogal waaye nag li ëpp ci ñenn ñi dañ ko dul nangu waaw dañ ko dul nangu ndax lan concurrencier waaye nag nit ku moom boo yemee ci li nga mën rek suñu borom subhanahu wa taala dina la ci suturaal waaye képp ku mu doon ci àdduna moom man bu ma déggee sa tur ak sa tur yaay dinaa la wax ci sa bopp loo xam ne yow xam nga ne am na dinaa la wax ci sa bopp loo xam ne soo demee tuuti ci sa kanam di nga ko dund xam ne waxoon naa la ko incha allah jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye tabarkàlla mbokk ñi di ko sant bu baax mbokk yu mel ni li ñu jégleel ci waxtu ci simili yu néew ci des waaye itam du ma ñëw dugg ci li nga xam ni tam léeg-léeg ni ma koy faral di waxee léeg-léeg nga dox dal ci bal perdu bu ñu ne bal perdu maanaam liggéeyu jàmbur nga dëgg ko waaye laa itam ñu jël maanaam ñu attaqué la léeg-léeg nga bëree boo bëree ñu dal sa kaw boo bëree itam ñu bëree dal sa kaw sëriñ Moustapha Guèye ki nga xam ne liggéey dafa ne ci moom daanaka chronique kenn xamul fan ñu def liggéey bi kooku ndax tàqale ko moom dana yomb. am na ay yoon yoo xam ne képp ku nit jàpp wala képp ku liggéey jàpp moo xam njabar la ak lu mën di doon wala cat mënees na ko dugalaale foofu rek mënees na koo dindi waaye lu ci nekk ak la ko war a dindi maanaam li suñ borom wax ci alxuraan ne annaasu muxtalifuuna maa bind nit ñi ba pare wuutale leen nit kii bu ñëwee njabar gi ko dal wala liggéey bi ko dal ci alxuraan lañ koy dindee ba mu set bu dee ak njabar la ci alxuraan lañ koy jaar ba mu set bu dee ka ko def nag ab sëriñub lasraar la tamit bu boobaa da nga xam yoon wa nga war a jaar waaye lépp day aju ci nga listixaar ko ba xam ñu ne la yoon sàngamkat boo fi jaaree mu faju wala mu wér nii ak nii lay def sarax yi lay def bu ko génnee bu defee wér bu dee du jullit tamit am na ay yoon yoo xam ne xam-xam lay doon bu ñuul nga mën leen koo jox ñu jëfandikoo ko ndax ñoom duñ laal alxuraan ndax sobe lañu nañu ma baal comme alxuraan noonu la ko gisee waaye bu fekkee daal dañ leen a liggéey wala ñu am ay jafe-jafe mënees na leen a ñaanal dindi liggéey bi nekk ci ñoom jaaree ko ci xam-xam bu ñuul xam-xam bu ñuul nag bu ma ko waxee waxuñu ay def yenn xeeti sacrifice yi nga xam ne da ngay lor ay bakkan wala yu demee noonu maanaam xeeti sunguf ak reen waaw am na solo incha allah jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye mbokk yi mu mel ni nag li ñu jagleloon ci waxtu daal dinay jot ginnaaw bu ñu ko sante bu baax jotaay bi mu ñu may sëriñ Moustapha Guèye looy tàggatoo téléspectateur bu internet bu info réew mi ngir joxaat ñu nag beneen jëmmi jamono ngir ñu mën a amaat ak yow jàkkaarloo. incha allahu taala bëgg nañ jotaay bi mu amaat incha allah ñu gën cee yaatal gën cee leeral askan wi bu baax a baax incha allah ba ñu gën a xam tamit yaatal ci xam-xam bu wér incha allahu taala di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom eggale leen fu kawe seen jot ci barke Cheikhul Khadim jërëjëf
jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye mbokk yi tey ñu fekk si waatoon ko fii ci diwaanu Mbour waaye tamit ni ma leen ko waxee itam léeg-léeg itam dinay faral tamit di ñëw di jëflanteeg askan wi fii ci fële ca diwaanu Ndakaaru mu mel ni rek yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen koo daal di woo ci numéro téléphone yi affiché ci écran bi 77 la 404 82 69 77 404 82 69 wala beneen numéro bi boobu numéro bi mu leen di fas yéene jox mu am WhatsApp bi di 76 382 82 80 76 382 82 80 mbokk yi loolu mooy numéro sëriñ Moustapha Guèye mbokk yi di leen fàtte itam di sët tamit ci sëñ maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam rek di leen ko fàttali itam di jëmu ju baax tamit ku yàlla baaxal itam may ko xam-xam ni di ko santaat bu baax di rafetlu xam-xam bi di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool doolee ko defal tawfiq ak taysir ak najaaxa defal ko saxadaare ni ci barke sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu yàgg fi loolu di jëflante askan wi mbokk yi di nuyu waat bu baax a baax ci wàllu éclairage bi caméra bi di ki nuyu waat sëñ Baye Sidi ñu ngi koy nuyu bu baax waaye tamit di nuyu ci wàllu montage beeg réalisation bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda soxna Mame Diarra Guèye waaye tamit di nuyuwaat soxna Khadija Taw ak mboolem équipe technique bu info rewmi point com ci wàllu présentation bi mbokk yi seen mbokku taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm mbokk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ok gay